waat nañu de ndeysaan diggante Sala Bigué bu Gandiaye ak Mbaxal ne ginnaaw bu ñu demee pause ñëwaat journée Sonar production fii ci Gambul Mbaxal ne Sala Bigué Mbaxal ne moo yor ngemb lu xonq li Sala Bigué ngemb lu ñuul la yor journée Sonar production 31 décembre 2024 waaw Mbaxal ne Sala Bigué di leen fàttali ne ku ne am na benn avertissement ñoom ñaar ku ne am na benn avertissement waaw bëri leen jóge fi combat bi jaar yëpp dañoo gaaw ndeysaan deuxième avertissement pour Mbaxal ne deuxième avertissement pour Sala Bigué jëloon nañu avertissement ñoom ñaar ku ne jël ñaari avertissement oh Sala Bigué Mbaxal ne Sala Bigué jàpp na Mbaxal ne jàpp Mbaxal ne daf ko bëgg a génne Mbaxal ne arbitre waaw Mbaxal ne daan na Sala Bigué Mbaxal ne daan na Sala Bigué General TV, don't give me that, give me the camera. General TV, don't give me that, give me the camera.